mënti xam nga dem librement def sa déposition bu dee am nga ay preuve nga teg ko foofu nit ñëpp gis ko mais man jàngat mu ci njëkk a jàngat mooy mbetteel parce que yàlla may na ma ci coobareem ak ci loo xam ne président moo ko bëgg ma nekk directeur de cabinet ci lu ëpp ñetti at nekk ci wetam pétrole bi mu ngi feeñ vers 2015 donc maa nga woon foofu gis naa aussi bi pétrole bi ñuy wax ne pétrole bi ngi feeñ pas-pas ak matuwaay yi mu ci jël commencé d'abord engagé réforme constitution bi à travers référendum damay changer constitution bi dugal ci pour loo xam ne man mii président Macky Sall du ma ko mën a changer keneen du ko mën a changer valeur bu am solo mooy la protection de nos ressources naturelles jàpp nga fàttaliku ngeen ne bi ñuy wax droit yooyu sax nit ñaa ngi ciy wax lu ne mais dañuy bëgg a andi góor jigéen dañuy bëgg a nangam dañuy bëgg a jox jigéen ñi ay lan et cetera dañuy bëgg a daganal yenn sëy entre góor ak lu ne wax nañ ko ci mu ne mais man li ma bëgg mooy Sénégal ñu verrouiller ressources naturelles am loolu mars 2016 bu boobaa xamoon nañ ne pétrole am na waaye xamuñu woon sax ne ban qualité pétrole la ak ban quantité pétrole xamuñu ban quantité gaz ak ban quantité de gaz mais soupçonné woon nañu ne am na lu am solo lu feeñ ci Sénégal ñu koy xayma nag boobu xayma lañ toll xayma mu def réforme constitutionnelle 2016 mars 2016 ne du ma yem foofu du ñëpp bokk dañ koy pencoo damay def benn structure boo xam ne dama ko tudde COS-Pétrogaz comité d'orientation stratégique sur le pétrole et le gaz teg ko jël ay doomu sénégalais teg leen jël COS-Pétrogaz boobu ubbi ko ba assemblée nationale am fa place conseil économique et social am fa place au conseil des collectivités territoriales am fa place ministères yi lu mat juróomi ministères yi nga xam ne juróomi ministères yu am solo wala juróom-ñaar su ma juumul ñu ngi ci COS-Pétrogaz boobu pour ñuy waxtaane affaire gaz bi ak pétrole bi mais jàpp naa ne nga def effort yooyu yëpp dañu la waroon a sargal parce que te loolu mooy waru garab mooy aar Sénégal aar intérêt Sénégal signente loo xam ne nii code pétrolier bi nga xam ne moo nekk code pétrolier 1998 moo ko lal signente ko documentaire boobu gisoo fenn fu ñu ne Sénégal waroon na am ñaar finalement benn la am parce que li ñu signente ak société yi nga xam ne ñoo war a ñëw pour exploiter pétrole bi ak gaz bi loolu kenn mënu ko dindi suñu pourcentage ci société bi kenn mënu ko dindi te kenn waxul ne aussi dafay wàññeeku pourcentage boobu mu nga fa ne ñum pour Sénégal la ñu war a am bu ñu séddoowee kenn mënu ko dindi benn signature mënu ko dindi te mu nga fa ne ñum di xaar intérêt Sénégal te documentaire bi wanewul fenn ne intérêt Sénégal ci capital bi intérêt Sénégal ci partage de production dañu ko lal la dañ ko yàq amul ñu fenn ne am na benn intérêt Sénégal bu Sénégal waroon a am ci pétrole bi ak gaz bi boo xam ne dañoo sàggan ba mu dem kon ñun documentaire nag muy BBC muy TV5 muy France 24 muy Sen TV muy RFM journaliste la bu leen neexee def seen lu leen neex léeg-léeg li c'est pas que lu génn ci média dëgg la mais ñun nañu am suñu xel mu dal xam ne président Macky Sall aar bi mu war a aar alalu askan bi ak alalu Sénégal aar boobu moom taxaw na ci ba mu mat sëkk te kenn mënu ko reprocher. mais est-ce que ay privé tam war nañ coo mën a profité ci ndoddug sénégalais yi. privé. reportage bi foofu la génn. privé bi parce que ça c'est une affaire. loolu xam nga la privé et non d'état loolu la Macky Sall wax li may wax ci loolu mooy. waaw privé la am na ay société du benn du ñaar du ñett du ñeent du juróom yoo xam dañuy jaayante ba fi ñuy wax nii ñu ngi jaayante seen i action privé yu profité ci alalu askan wi. mënuñu profité ci alalu askan parce que nee naa la alalu askan bi loi moo ko sàmm loi moo ne booy dugg ci société bi boo koy defar suma paaru état dara mënu ko diluer dara mënu ko yàq amul benn transaction entre des privés buy am impact sur les parts de l'état du Sénégal mënta am maintenant nag ñuy jaayante seen i part ak di jaayante seen i mbir ca seen fu leen neex mais loolu suñu yoon nekku ci ñun li ñuy loi may contrat yi may ñu ko loolu kenn laalu ko
kenn mënu ko laal parce que aar nañ ko, président aar na ko, tënk na ko ci ay këyit, loi bi aar na ko, tënk ko ci ay këyit ba nga xam ne kenn mënu ko laal. mais permis ñan lañ ko defal foofu la problème bi nekk. mais problème yi mooy. personne Aliou Sall ci boppam moo njëkk a gênant étant le petit frère du président de la République ci bopp sénégalais yi lañu wax. non xam nga loolu aussi. waaw wax dëgg yàlla war nañu ci tey. parce que tey ci gisoo benn contrat bu ñu ne contrat bi ci turu Aliou Sall la nekk état bi signé ko bu amee génn ko Aliou Sall amul pétrole. moom fan amul gaz. kan lay liggéeyal. société privée ñoo ko jël am ak ñoom contrat de droit de travail privé di fayante ak moom loolu suñu yoon lu ci de. muy rakku Macky Sall. mais même bu nekkee rakku Macky Sall wala magu Macky Sall mais c'est privé bokkul ci domaine bi amul benn influence ci li ñuy liggéey mënul yàq. mais est-ce que intérêt loolu Sénégal le code pétrolier est-ce que loolu la wax. mais nit koo xam ne nee nañu amul xam-xam ci wàllum pétrole benn ñaar. non xam nga yooyu sax ay wax la yoo xam ne. ah ay wax la. ay wax la yoo xam ne expert ñoom ñoo ko wax ne ay wax la. expert lan lañu ban diplôme la ñu am ak fu ñu ko amee non c'est-à-dire am na yëf yi xam nga lan moo gën a simple. ci yëf yi. mooy man Sénégal laa tudd. loi bi nga xam ne mooy joxe permis bi. loi boobu joxe na permis boobu ma joxe. ànd na ak dëppoo na ak yoon ak loi bi la ma ca am man ci société bi. loolu kenn mënu koo faase li ñu defante ñoom société privée yooyu. mën ta yàq li ma am sama yëf. d'accord mënul yàq sumay part yi ma ciy am te yàqu ko. d'accord loolu moo ñu war a intéressé. d'accord mais président de la nag société yooyu jaayante seeni part ak lañ cay am. te loolu sax pour man am na benn dimension boo xam ne nopp mën na ko dégg mais xel war na koo mën a bañ a nangu ay 6 000 milliards loolu xam nga wax dëgg yàlla bu ñu la ko waxee war nga mën a xam ne lii teguwul fenn du dëgg. d'accord et puis da nga koy wax yow ki nga ko waxal. d'accord génn na ne loolu du dëgg. ah mais BP génn ne du dëgg Cosmos génn ne du dëgg terewul ku nekk ngi téye ca la nga xam ne kenn nit a ko wax waaye ñett moo man kenn nag. waaw mais transaction boobu ñu doon wax ci $250,000 yi porte-parole palais bi démb da koo dëggal ci TV5 barki démb ne loolu am na. Alioune Sall bi nga xam ne moom Alioune Sall. moom weddi na ko moom nee na loolu am na. waaw léegi kee wax na kii weddi na te ñoom ñaar ñooy acteur dañuy yem ci kii wax na kii weddi na tribunal saisir na ci dossier palais ça c'est une voie autorisée. ci liñ jàpp boobu. dama ne Alioune Sall wax na. waaw. ka ko jiiñ. waaw wax na Alioune Sall wax ne loolu du dëgg. parce que wax moom mënul am ñetti acteur wala juróomi acteur. porte-parole président de la dama ne ba mu boo nekkoon malaaka mawti wax ci ko seq ñoom ñaar ñoo ko xam ñi ko seqante di ko def ñoo xam kii accusé na kii ne du dëgg yëf yaa nga ci yoon ci tribunal dañu bàyyi tribunal setal wala mu leeral wala mu confirmer tey boo ci waxee keneen wax ci Massamba Ndiaye wax ci Mademba Ndiaye wax ay wax yuy wuutale rek. d'accord waaye li ci am solo mooy fa mbaxane doon benn ñu koy setantal fa lañ jëm te koo koy am le dernier mot. d'accord mais am nañu tam ay inspecteurs yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci IGE nee nañ président de la République santoon na leen liggéey te keroog bañ ko liggéeyee ba pare daal rapport ba la mu wax mooy lii moom am na daal yu duta yu ci am te teewul président signé na ñu déggaat dernière minute ñu ne président de la République jotul rapport bi. porte-parole am ne dafa rëcc dugg ci réseaux sociaux yi mais ba tey président jotul est-ce que loolu tam du légèreté xawul yomb. non li dute ak léger mooy rapport IGE. boo xam ne publier guñu ko. waaw mu dem ci mbedd. loolu askan bi yëpp war nañ ci tiit war nañ ci jaaxle war nañ ci am métti. mais loolu photo kan la. loolu photo ñu ko dugal ci réseaux sociaux. en attendant ñu xam ñu ko fa dugal lan mooy seen motivation. ak lan moo tax ñu dugal ko fa ak lan lañ ciy xaar. mais loolu de légèreté wu état wala. non état xam nga état amul ndey amul baay mënoo ndekkee ak moom mënoo añ ak moom mënoo fanaan ak moom état ay nit la. nit ñi ko def laa wax moom laa la expliqué. nit ñi ko def. waaw def lañ def bu ñaaw bu baaxul boo xam ne ni dëppoowul ak valeur u république loolu moom te comme mu ngi ci yoon nag nañ bàyyi yoon def liggéey mais li ma ci mën a wax mooy. président de la République wax naa la léegi matuwaay yi mu jël ci pétrole bi ak gaz bi dañ ko ci war a sant aligné Sénégal 2013 ITIE initiative pour la transparence dans les industries extractives maanaam tey pétrole goutte pétrole bu génn ci Sénégal ak gaz àddina bi yëpp dinañ ko xam xaalis bu ci Sénégal jël ci fiscalité àddina bi yëpp dinañ ko xam xaalis bu ci Sénégal jël ci alal bu war a ñëw ci moom àddina bi yëpp dinañ ko xam contrat yi ñuy signé àddina bi yëpp xam nañ ko xam nga nag transparence bu dee dañuy bëgg lu leer wax dëgg yàlla ay la yëwén loolu mooy transparence mais lu tax lii xew nii yëpp sénégalais yëguñu ko woon.
te ñu ne ñoom ci transparence. attention depuis 2000 depuis bi joxu pétrole 2013 dama ne la contrat yëpp mu ngi ci internet. gouvernement bi premier ministre en son temps Boun Abdallah Dionne dafa taxaw wax ba pare publier contrat yëpp mu ngi ci internet. xaw ma moom xaw ma mënta am xaw ma mënta am de. nit ñi xamuñu woon non lan moo fi génn lu bees. mais li fi génn lu bees amul dara lu bees wax démb rek lu bees la. non. ay transactions yu dox ci diggante société bu Alioune Sall am ak Franck Timis. mais loolu accusation ak ay wax la amagoo benn preuve. benn preuve bu leer bu tangible bu contradictoire bu ñu war a doole gune amu ci. ñu ne ko ndax explication la mu ne non info la. dama ne xam nga man li ma la wax. waaw man su dee am naa ku may gëm Alioune Sall mi nekk ci yëf yi ne lii ñu may tuumaal amul man jusqu'à preuve du contraire. moom ngay gëm. moom laay gëm ba kenn nag waxuma wax de kenn génne preuve élément buy wane ne effectivement loolu am na man ma gëm. waaye tant que loolu amul. te génne kon kay mu wax ne moom. wax nga ma wax de waxoo ma élément preuve c'est-à-dire xaalis ki jot na dafa am décharge am banque bu ko recevoir am ordre de virement am banque buy wane ne xaalis baa ngi ni am relevé bancaire bu koy wane. Aliou Sall tam moom dafa wax rek de. moo tax ma ne. comme porte plainte xam nga dafa am li ñuy wax présomption non dafa am présomption de bonne foi man doomu aadama boo gis ki ma seqal damay jàpp ne moo ma gën damay jàpp ne moo ma gën a jub damay jàpp ne li muy wax dëgg la moo ma gën a ñeme dëgg. comme wax ak wax la te moom mooy acteur principal nee na gisuma fekkewuma dégguma jotuma amul benn élément këyit buy wane ne jot na wala fekke na wala jël na dañ ko gëm en attendant tribunal wax li mu leer. xanaa du dem di toog ci télé yi nii ànd ku yor kàddu Macky Sall di wax nii rek ci wax. waaw mais mën nañu jàpp ne mën naa wax bu juum mën naa jàpp wax boo xam ne peut-être li mu jàpp parce que wax ñaari façon wax la mën nga wax pour defar fekk mu jur yàq mën nga wax. sa sincérité sa conviction fekk na dëppoowul ak réalité donc wax la. d'accord moo tax tribunal kenn du fa àtte ay wax. ay jëf lañu fay àtte. ay jëf d'accord nee nga ay 10 milliards de dollars ay 6 000 milliards CFA loolu ça dépasse l'entendement maanaam dafa neexul dégg ci nopp mais est-ce que tam président de la République bu santaane ab rapport depuis 2012 ba léegi ni le dend ak IGE bureau nekk biir palais na jotu ko est-ce que loolu tam neex na dégg. non président. dañ ko war a sant déggoo li ma la wax ci li mu def. man non d'accord naa garde-fou yi mu indi ci pétrole. garde-fou mais aussi. mais rapport IGE. non attends mais aussi ak bi mu ñëwee falu fekk état du Sénégal. par son président de la République signé convention ministre bi nga xam ne moo yor yëfi pétrole signé convention président bi jël décret signé ko ci loxoom premier ministre bi. contresigné décret président lan moo desoon numéro pour décret bi mën a jàll ci circuit numéro muy soog a ñëw falu xam pétrole ak gaz ni mu amee solo ci askan bi mu ne naa xool wala xoolal leen ma bu ñu koy xoolal day wax IGE xoolal ma su ma conseiller juridique xoolal ma su ma nangam xoolal ma parce que président du kenn rek moo koy conseiller dafay am lu mu tuuti juróomi nit wala juróom-benn nit ci yëf yoo xam dañ koy conseiller. attends dama lay may ma kay mooy expliquer la pour sa auditeurs yi dégg ak ñi ñuy seetaan dégg alors buñ la xoolalee IGE wala keneen xoolal la wala keneen nga dañuy indi yow nga càmbar IGE man ba ma fay jóge gisuma rapportu IGE bu ñu indi officiellement ci président jox ko gisuma ko sama akolaay taala ñetti at yëpp sama akolaay taala non ci lii ci rapport bi gisuma ko. rapport IGE bi waaw gisuma ko ci sama akolaay taala kon day confirmer ne effectivement jotaguñ ko jox officiellement mais même bu ñu ko joxee ci li ma gis ci li ñuy génne ci télévision ay proposition bu liir nga ko proposition maanaam maa nga lay proposer waxul maa ngi lay recommander waxul maa ngi demander proposition. non mais attends ñu defal ko proposition d'accord proposition rapport IGE boo ko defalee nit kilifa nga ne ko proposition président de la République rapport IGE yi daf koy jël moom moo koy transformer directive moo koy jox valeur bi nga xam ne moom la war a am pour que nit ñi jëfee ko donc proposition boo mu ko defalee mais am na pouvoir discrétionnaire ak liberté d'appréciation président ingénieur la liggéey ci pétrole nekk directeur général Petrosen nekk ministre de l'énergie xam na lu yenu maanaa ak lu yenu maanaa ci proposition boo ko defal soo ko defalee proposition ne ko waruñu ko woon signer parce que Petro-Tim bi warul woon am permis
mais ay la yéwén jaan jàll na ngay daan ci ngay dóor ay watitu jaan parce que signé nañ ko ba pare convention bi bu ñu ko signé ba pare nga ne ma war bu ko signé ti parce que baaxul parce que waruñu ko woon a jox déedéet li mu def mooy réitération d'acte parce que moom mënatu ko mu numéroté parce que ñi ko waroon numéroté nekkatuñu fi mu réitéré acte bi réitération pour teg ko te loolu ay la yoon bu ko deful woon li muy yàqal Sénégal moo ëpp parce que waruñu ko woon a jox te ñu jox ko ba pare yow mën nga koo wax ci sa biir néeg mais boo demee tribunal ñu yóbbu la fa da nga naan dañoo waroon jël suñuy matuwaay balaa ñu ko koy jox dañu lay condamné parce que dafa am benn principe de droit bu simple nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude état du Sénégal mënul woon avant jëlul saytu yi mu waroon saytu ba pare bàyyi ba ñu signé ba pare ñu naan non war da nga ko war a retiré boo ko retiré dañu la yóbbu tribunal condamné la dal nañu Kumba Resources ArcelorMittal dañu ko ne duñ la renouveler te teguñu ko fenn dafa yóbbu tribunal arbitral ñu condamné Sénégal 75 milliards de francs CFA mënoon nañu dal ci lii donc boo xamee am na loo xam ne ku la ciy dugal da nga naan déet parce que jaaroon nañu fi lii la ñu jural bu ñu fa jaaraatee dinañu jural leneen. moom nangu ngeen ne moom am na jeexi jaaxaat ci bopp nit ñi maanaam na leer la. ci bopp nit ñi nga xam ne bëgguñoo xam lu leer ak bëgguñoo jox confiance président Macky Sall mais coowul pétrole bi bari na mais mënta lëndëm c'est-à-dire nit ñi nga xam ne non les gens qui sont de bonne foi wax dëgg yàlla xam li yenu maanaam mënta lëndëm seen bi xam nga li waroon lëndëm non xam nga li waroon lëndëm ci nit bopp askan non li waroon non li waroon lëndëm déedéet askan bi anamu yow xamal sa bopp rek xamoo ma man ci askan bi laa bokk te man lëndëmul sama xel d'accord naa mais dama ne yéen seen communication ñii dañoo wax jaar ne porte parole Tické Ndiaye wax ni Kassé jaar ne Aliou Sall jaar ne man waxuma waxu communication waxu pétrole la ñuy wax waxu pétrole bi li ci am solo dëgg-dëgg nga nangu ne instant bi lëndëm ci bopp non li ci am solo dëgg-dëgg li ci am solo dëgg-dëgg ci askan bi te askan bi war ko xam te jàpp naa ne askan bi dëgg-dëgg xam nañ ko mooy li waroon a nekk responsabilité président Macky Sall def na ko muy benn te loolu kenn mënul wax le contraire deux li nga xam ne état du Sénégal ay wareefam la ci yëfi pétrole bi ñu signé ko ci ay société loolu tarfatal ay ni jógewu ci ñett li Sénégal war a am ci xaalis mu war ko jot ci pétrole bi te signante ko mu nekk ci loi bi tarfatal ay ni jógewu ci mais li ci des nag kon lan moo war a lëndëm ci diggante bopp yi mais lu tax kon ñuy woo ministre de la justice ak le procureur mais parce que loolu nag dañ ko gën a bëgg a leeral mu gën a leer ñu xam ne amuñu benn intérêt bu ñuy nëbb amuñu benn manipulation bu ñu def amul benn yàq-yàq bu mu jural Sénégal moo tax lu ci xam loo xam ne nii gëm ne day yàqal Sénégal demal yóbbu ko. mais appel à témoin bi tamit loolu lan la. procureur mais appel à témoin ci ay dossiers yi c'est tout à fait normal mooy ku ci xam dara loo xam ne ni mën na gën a leeral na nga ko andi loolu kay dañu war a tàcc procureur ku ci xam dara. loo xam ne nii war na andi ay leer ay yu gën a fësal. ñi ci wax kay ñi ngi nii. moo tax ñu leen di déglu. non nañ leen convoqué kay directement ñu déglu. mais moo tax ñu leen di déglu. mais c'est Abdoul Mbaye am na ñoo xam nga dégg nañ ci non mais attends Alassane Sall li mu ci wax. dégg nañ ci Clédor ñooñu kay nañ leen convoqué ñu ñëw ñu ne ñëw leen kii. am na ñoo xam ne. waaw xam nañu dañ leen di woo mais am na ñoo xam ne xamuñu ne xam nañu ñoom bu ñu yëgee ne procureur mu ngi déglu képp koo xam ne ni da nga indi ay leeral nga ñëw andi donc loolu kay wax dëgg. bu ko non du question parce que fii looy wiiri daf fi amul. bu ñuy wiiri ñooñu kenn leen war a convoqué ñu ñëw. mais ñu ngi leen di convoqué defe naa nag yow xanaa journaliste nga dégg nga ñi ñuy convoqué ñoom ñuy dem ci yëfi pétrole bi ak gaz bi loolu amul benn problème keneen koo xam ne dina am koo xam ne woowuñu ko te peut-être am na lu mu ci xam mais kooku lañ defal appel à témoin ne la yow tamit ubbil lañ la suñu bunt pour nga ñëw wax li nga xam ne moom nga ci xam indi ay éléments de preuve yi nga xam ne moom nga ci yor loolu kay nag wax dëgg mënuñu ko reprocher procureur nag. day yaatal rek pour yëf yi gën a leer. d'accord mais waxu Farba Ngom boobu noo ko gisee yow. ban waxu Farba ko bokkal parti. ci lan la wax ñuy wax ak Thierno Alassane Sall. waaw boo gisee Farba nga laaj ko man day xam nga man xam nga man ci membre gouvernement laa nekk di wax loo xam ne nii ay leeral pour askan bi donc di commenter ay waxu nit man duma ci dugg. doo ci dugg mais daal wax daal loo xam ne nii sama aqalaay taala pour askan bi xam man loolu mooy suma objectif de communication. d'accord laaj bu mujj bi nag dégg naa ko bëgg sport nga parce que Coupe d'Afrique bi. waaw am nga yaakaar. ñaan rek tàllal suñuy loxo ñaan joueurs yi tamit góorgóorlu ndax